Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. sëñ Ndongo Thiam moom it teew na ci délégation bi ànd ak kilifa gii di sëriñ Mbay Ñang sëñ Ndongo Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax yaa ngi ci délégation bi sëñ Cheikh Ibrahima Fall bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله حق حمده الحمد لله في كل مكان وفي كل زمان الحمد لله الذي لا نعبد إلا إياه عدد ما في علم الله تعالى الكريم حمدا دائما بدوام ملك الله العلي العظيم ñoo ngi sant yàlla sunu borom mi nga xam ne danoo moom te bokkunu kenn di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku nu bind moo tax di sant Serigne Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall am na foofu nag man jotiwuma fa waaye am naa ko fa joti kooku mooy Serigne Cheikh Bintou Fall mii toog nuyoo yi may nuyoo yëpp ak yi ma war a nuyoo ci loxoom laa koy teg moo koy jàllale fa mu war a àgg fu ne kon Fall nuyoo baa ngoog sant nañ yàlla nag bu baax a baax ci kàddu yooyu ma dawal ndax ba nu ko dee daje fii ngir maam Seynabou Ndiaye defe naa ne war naa mat ñetti at def nañ ko toog ñaari at yu ñu ko deful ren jii ñu yëkkatiwaat ko te bu soobee yàlla kaw la jëm waaye diggante bi nu fi mujjee ak tey jii li fi xew bari na lool sunu borom musal nu ci kon warees na koo sant looloo tax ma jiital kàddu sant yooyu ndigal nag moom jëfe rek ñoo ngi jël kàddu ci ndigalul Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ñu war a wax ci kilifa yi nga xam ne wala boog Cheikh si nga xam ne ba ñuy ñëw ci Cheikh Modou Abdoulaye dunu woon dara sëñ Modou Abdoulaye def leen dara ba ñu mujj di mën a defee dara kon ci ñooñi laay wax ñooñu nag mbooloo lañu am nañu dawlu yal na leen yàlla yërëm yokk seeni leer su ma ci duddee Baye Fall gébb war naa doy sëkk mu yóbbaale ñu ci des ñëpp am na ñu fi waroon a teew te sunu borom def ñu nekk ci ndigal su ma tuddee sëñ Mortala Ñang war naa doy sëkk am na ñu fi teew su ma ci tuddee Serigne Malick Sarr mii nga xam ne baayam day doomi mag moom mii day doomi mag baayam daana xaral mat maam Cheikh Ibra Fall matt moo mii di mattum njalambaan yett ko ba mu rafet def ci produit yu doy waar ñu ko yóbbul Serigne Touba bu ko sampee mu mel ne sondeel mu nekk ci liggéey bi muy liggéey yàlla ak rasulullah léegi-léegi bu war a tàngal café wala warga ba leneen lu manti doon mu koy def ci bant yooyu yi mi ngi nii toog moom Serigne benn boole woon ay ndaw ngeen ànd leen li ngeen bëgg da ngeen ko am boobaak léegi ñoo ngi ànd rek bi sëriñ bi dawloo bàyyi fi jëmm ju tedd ji jàppaat na ci sunuy loxo boole waat nu nanu bàyyam bu baax ba boole woon sëriñ Bara Jóob a ngi fii nga xam ne moom baayam na mu daan bàkkoo man moom laa koy bàkk saa yu ma ko gisee ni ko maraka jiit ndeke jiit dana fette waaye bala ma ko àggale moom moo koy jëkk àggale li ma koy wax neex na ko lool mi ngi koy fàttali njàmbaaruk baayam rek
gaa yu mel noonu yi nag di jàmbaari fàkk tëdd fu Cheikh Modou Ablaye wootee dégg nga maam kenn du leen fa jiitu dañuy bëgg di fi njëkk di fi mante di fi mujj ñooñi kër gi lañu xam Serigne Modou Ablaye lañu xam mu pinti pantanu ba mën a noo xool feneen baa ñuy dem feneen baa ñuy jàng jëm feneen cig tabam cig mbaaxam Serigne Modou Ablaye dañ daan Serigne Modou Ablaye waaye du Serigne nitu yàlla la Serigne Modou Ablaye nitu yàlla la c'est un spirituel du koo xam ne dafa am lu mu doon ci baayam nii déedéet dafa liggéey ba agsi fi mu agsi ñu ànd ak moom ànd bu rafet mu bëgg nu bëgg koo xam ne ñëpp teg nañ ci seeni bët ñu jaral ko lu ne waaye moom it mu jaral nu lu ne mu ànd ak ñun nag ci tab ñu bari nag tabuk saayir gi lañu xam màggal wala bis bu mel nii daana am mu teg paquet enveloppe yi di sol rek di joxe di sol di yónnee ba paquet bi jeex mu yóotu beneen paquet léegi-léegi am ñu ko jege lool te xam jikkoom ñemewuñ ko ne lii wala laa man la ñuy woose na ma kaay wax ci sa waaje waaye su ma dikkee ñoom ne leen yàlla dimbalee ba ñemewuñ ko koo wax noonu la ma yàlla dimbalee ba duma ko ko wax may dama leen ne lii muy def mooy li ko jig nan ko bàyyi waaye man saa yi soosu dama ko daan wax mu sedd xolam lool saayir yi indi wu ma fii baatini ma fi indi tabuk saayir gi taxumaa jóg tabuk baatin gi nekk ci yow te ëpp fopp tabuk saayir gi man lool yii moo ma indi ci kër gi am na nag indi gu ma fi jiitu ndax bis bu nekk ma wax ko waaye dëgg rekk laay wax nag bi muy ñëw ci kër gii laa wax Cheikh Ibra Fall a ngi daagu ci kaw suuf yoru may bor bëgg ko ma ko fajal ma doog a ñëw bàyyiwu ma ba gis xalifa gu neex baa gu xumb may doog a ñëw sa maam daa àndoon ak Cheikh Ibra Fall gis sëñ Ablaye Fall Ndar bëgg ko ñu bokk jikko muy wax ci xolam maa ngi lay ñaan yàlla na ma Cheikh Ibra Fall booleeg sëñ Ablaye Fall Ndar ñu ànd indi addiya maam Cheikh Ibra Fall nangu leen ba noppi ne jàkk ne ko Bakar mu ne ko Fall yaa ngi ànd ak sa waajee mu ne ko waaw Fall mu ne ko téema leen a faf boole mu ne ko Fall kon dama jël mu ne ko wéy leen i Cheikh Ibra Fall moo nu dugal Ndar Fall kon nag loolu moo tax ñi àndoon ak moom ñëpp xanaa lu mu yëkkati jox la waaye ab su indi wunu fi pour sëriñ di lu ko jox xam na nan koy wute suuf suñuy baye ba suñuy dëkk indi wunu fi bu nu ko joxee dañ ko koy delloo soxnaat indi wunu fi ngërëmal yàlla rekk moo nu fi indi te tibb na ci nag lu bari xëpp nu nag ndax man sama jëmb ju tedd ji loolu laay wax moo ko waxal boppam na man duma dara moo ne ku ko gis texe te xaw ma lu ma ko defal maa ngi moo ko waxal boppam keroog këram gii ba sama kër gee mbooloo mi topp sama gannaaw di fëlëxi cheikh bi xool ma may xoolal rek te xaw ma li may xoolal lu mu doon kon sëñ Modou Ablaye toog naa ci biir néegam bii lii may wax nag dama koy wax ci sama jëmb ji mën naa koo wax ci sëñ Malick Sarr mën naa koo wax ci sëñ Mor Talla Ñang mën naa koo wax dégg nga am ci Baye Bada Diop mën naa koo wax ba mu bari ak yow mii lim la wax toog naa ci biir néeg bi ak Baye Bamba Dieng ak rakkam dundaan Mouhamadul Mokhtar yal na yàlla yokk leen leer fa nu ne ak seen rakk joo xam ne soxna Faat Fall war na la ko sama maam tuddee ma ne ko Fall man de léegi su ma demee ci réew yu xonq yi dañ may séen rek am ci man yaakaar di ma ñaanloo
te man xaw ma mu ne ma lu la wax nangul doo ko jëf maa koy jëf wallahi al azim ba nu génnee sama baay yooyu yii ñi ma jur ñoo foq seeni mbaxana ne ma seex bi dig ma la ma leen dig nag laay dig mbooloo mi tey mbir mu jub ak aajo ju fajo ci doole Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar Cheikh Bintou Fall mii nag ak gudd fan ak wér ci ndigalu sëriñ Cheikh Bintou Fall waaye dama bëgg a wax ne ñoo ñi àndoon ak waajuram wu tedd wa kenn moyu ko ci xam nga lu ko waral danoo xam jikkoom xam fi ko sëriñ bi jaarale tudd na léegi sëriñ mooy Mbaye Cissé ba mu ko fa yóbboo jàng taxul woon donte jàng na fa daf na ko damaa xam ne fii rawukaay la ma bëgg dégg nga nga laqal ma ko jëmm jaa ngi nii toog Cheikh soos yi may tudd laa wax ak ñi ma ci tuddul amul kenn koo xam ne génn nga loxoom bii mi ngi jiitu rakam yu tedd yi topp ci gannaawam ñu topp seen gannaaw moo tax ma ne maam Seynabou Ndiaye sax njaboota am gaay yu dul daw te dun daay dun lakkit ni ak daay waaw dama ne diggante jënd ak jaay noo waxati mbay do sunu maam Seynabou Ndiaye su wootee wutal gaay yu géeyul tamat waay ànd tey si karlaay ba fajar ñu naan laay toog di musulu saay-saay yoolub yàlla bu taay la ko ñëw di am waay kon nag képp ku fi toog na xam ne dana am yóbbaale yoolub yàlla bu rëy moo nu jox Abdoulahi jox nu Modou Ablaay jox nu moo nu jox Ismulaay ñu saxoo si karlaay bur yàllaay borom njaay moo yorit njëgum njaay jox na jaara lay jaay moo yayoo la nuy jaay buur bi yor njëgum njaay jox ko maam na bu njaay moom waqe njaare njaay maami Modou Ablaay sëriñ Modou Ablaay moom la yàlla na kaay won ko maam na bu njaay jox ko bés bu rëy waay sëriñ Modou Ablaay yow rek kay sunu waay ñaan gu nongu te taay des na ko doye waay soxna maam na bu njaay alxuraan la daaraay mosula def lu nuy aay kii ko koo gis xam waay am déet ni'am alhamdulillah jaajëf soxna say njaay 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 ku dem Makka tey raay jublu penku tey taay bugamul sa maam kaay kooka kat matul waay
Allemagne mooy suñu télé moom sëñ Sidi Diop mu ngi nii jàkkaarloog ñun seblaat bismillah Benno FM it mu ngi fii di ko def en direct ànd ak sëñ Amadou Makhtar ak RTS ak Touba Fall sëñ Mortala Fall ñu ngi koy sant bu baax waaye sëñ Amadou Makhtar mii ñu ngi koy sant ndax ca tàmbali ga ba léegi moom la ànd ak sëriñ bi dëkk ak sëriñ bi fii nag di ko am ngor di ko am taalibe diggante sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Mourad Laay nag benn rek la kon ñu ngi lay sant sëñ Mortala Fall ñu ngi koy ñaanal léegi bi ma ñëwee sëñ bi ma aywa ma ne ko man ak moom benn la na wéy la rek waaye faw ñu jëwee ndigal ak rajo Touba Fall kon ñu fas yéene déggu mboolem organe de presse yëpp yu Touba. nee na gannaaw bi mu waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim nee na bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala xayri xalqillaahi sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam
asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëñ Abdou Lahad Fall nee na sëriñ Cheikh Bintou Fall mii da koo jox ay ndigal ñaar yu mu bëgg a jukki door a wéyal kàdduy sëriñ bi. sëñ Abdou Lahad nee bi ci njëkk ay jullit fu ñu daje teg ci di ay murit teg ci di ay Baay Faal te yeneen tey jàmm te bokk genn bëgg mu jëm ci sëriñ bi te sëriñ bi lu jëm ci suñu boroom rekk ci moom la jëm. jullit yooyee fu ñu daje yërmaande sunu boroom moo fay wàcc. kon nag sëriñ Cheikh Bintou sàkk woon ci mbooloo mii kenn ku nekk na nga wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. ñu teg ci salaatul faatihi teg ci faatihatul kitaab jàng fukki qul huwallaahu ahad ak benn tëjee ko fallaq qul a'uuzu bi rabbi fallaqi ak qul a'uuzu bi rabbi naas teg ci salaatu ala nabi bu waay man ñu àddiyal ko Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Jaara Busoog maam Seena bu Njaay ak njaboot gépp sëñ Mor Ablaye Fall Ndar nag dugg seen biir ak ñam fa nekkal ak ña ko fekk ñépp nee na ñu wëlbatiku waat nag ci barkeb ñaan góor gi suñ borom yàggal fi Cheikh Modou Mountakha lool waaye faj aajooy képp ku fi teew. kon bismillah loolay kaddu yi faatihatul kitaab salaatul nee na ñu fas yéenee jottali kaddu yi sëriñ bi rek nee na sëñ bi jël ay kaddoom jox ko moom Cheikh Abdou Lahad Fall mii nee na tamatewuñ ko nee na te lottu nañ ci ni ko sëriñ bi bëggee ak ni mu ko bëgg a defee ak ni mu bëgg ñu waxee ko noonu. Cheikh Abdou Lahad Fall ne mu ngi fas yéene feeñal yéene rek muy kàdduy sëriñ bi ak ndigalam nee na lépp lu ci des nee na ci moom mii la waaye neen lépp lu ci mat sëñ Cheikh Bintou la Fall dara du ci des lépp dina mat. Cheikh Abdou Lahad ne sëñ Cheikh Bintou mu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di tàmbali ab nuyoom ci yaakaaram ci sëriñam muy sëriñ Touba a Cheikh Mamadul Muntaxa al xalifatul am li tarixatil muridiyya aadawla wa nasara xaafizawla wara di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak wér na ñépp wax amin mu mottali yeneen ci sëriñ Touba ak ci njabootuk sëriñ Touba ak mboolem taalibe yépp sa borom defal ko ko nee na dellu wëlbatiku di siyaar jëwëñam sëriñ Amdi Fall Moustapha ibnu sëriñ Modou Mbenda Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall al xalifatul usratil Baye Fall ya di ñaan suñ borom yàggal taxawaayam mu àggale yéenay sëriñ Cheikh Demba Fall ak sëñ Modou Aminta ak mboolem ñi ko jiitu woon te ñu ànd kook moom sëñ Laat nee na sëñ Cheikh Bintou ngi koy ñaanal ci dooley Cheikh Ibrahima Fall sëñ am di moom sëñ Modou Mbenda toogaayam yàgg te neex ba li mu yéenee liggéeyal maamam mu def ko ci sagoom def ko nam ko bëggee wax leen amin te liggéey bi weesuwul liggéeyal sëriñ Touba rek sëñ Abdou Lahad ne maam Cheikh Ibra Fall dafa wax ni bi muy ñëw jamono
moom maam Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw jamono ñaar la fekk mu gën ci kaw suuf muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa nee na yàlla bu koy fay jàmm bi du ko nat kenn mënta xam dayoom ak xaymaam yàlla mi ko xam moom rek moo ko xam day jëri rek ba fu amul aw yemuwaay kon di tudd yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon jar na ko sëñ Cheikh Bintu nee na mu ngi ñaanal jëwriñu Cheikh Modou Mountakha ji di ko ziyaare muy Sëriñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Khadim Rasoul taxawaayam ci njabootug sëñ Mourad Laye Fall Ndar jëf na ko wane na ko moom sëñ Sidi ci fànn yépp nee na tey rek moo ci mujj ci bis bii nga xam ni ci ndigalu sëriñ Modou Abdoulaye la bésub maam Seynabou Ndiaye bii muy delloo njukkal soxna Jaara sëriñ Sidi andi na fi ay teraangam boole fi yebal rakkam sëñ Moustapha Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad mu ànd ak mbooloo mu bari nee na loolu nag yéene la ñaan la taxawu la ndimbal la sëñ Abdoulaat ne sëñ Cheikh Bintu nee na lool sëñ Moustapha def doyoon na sëkk nee na cantu kilifa yi fi daje te ñoom ñëpp ñu askanoo ci Maam Maara Mbakke nee na njabootug Sëriñ Tuubaa gi ñu ci bari teew nañ fi nee na boo tuddee ñëpp nee na jotaay bi mën naa yàgg waaye boo tuddee Cheikh Mamadou Mountakha rek tudd Sëriñ Siri Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad nee na sëñ Cheikh nee na yóbbaal na njabootug Sëriñ Tuubaa gépp boo tuddee Sëriñ Amdi Moustapha nee na yóbbaal na buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yépp waaye ci jotaay bi nag am na kilifa yu fi teew ñoo xam ne ñëwoon nañ fi muy sëñ Mame Mor Mbacke moom Cheikh Modou Fadal moom it teewoon na fi sëñ Ousseynou Mbacke moom sëñ Mourtada sëñ Abdoulaat nee na moom it teewoon na fi sëñ Cheikhouna Mbacke moom sëñ Mourtada sëñ Abdoulaat Fall nee na moom it teewoon na fi sëriñ Cheikh Khadim Fall moom it teewoon na fi sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëriñ Assane Fall moom it mu ngi nii teew na fi teewal fi sëriñ Amdi Khadim ak mboolem njaboot gi sëriñ Amar Bayo Fall moom Baye Mam Dam Saliou Fall teew na fi teewal fi xalifa Mam Saliou Fall ak njabootuk Mam Saliou Fall gépp sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Mbawar Fall yónnee na fi yaa faama mu jiitu fi ak sëñ Moustapha Fall rakam ak sëriñ Saliou Fall ak mboolem seen rak sëñ Blat Fall nee na sëriñ Soyebu Cissé moom sëñ Mor Mbay Cissé jàmbaar ja nee na mu ngi nii toog nee na sëriñ Soyebu Cissé nag moom nee na sëñ Cheikh mënut a wax ci bari lu bari ci moom ndax niñ demee woon nee na sëñ Soyebu daa am nu mu demee ci moom ba lu mu wax ci moom dañuy yaakaar nda koo bëgg a defaral rek waaye xam nañ ba mu bokkee ci sëriñ Mor Mbay sa léppam defar waaye xam na ci sëñ Soyebu loo xam ni diggam ak moom diggam ak la ko fi sëriñ bi bàyyi woon nañ ànde woon lépp rafet dara mustee gaaw ba ci yoon yàlla tey jii nee na sëñ Modou Mamoun Amar mu ngi koy sant bu baax gis na waxtaan wi mu fi def waxtaan wu tey ànd ak yéene waxtaan ci Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar waxtaan wu neex a dégg ak borom bés bi Serigne Cheikh nee na mu ngi koy jàppal kóllëre gi mu ngi ko koy ñaanal nee na mu yàggal liggéeyal Serigne Touba ci loolu
ak képp koo xam ne teew na ci bés bi sëñ Jili Fall moom sëñ Amdi Fall moom Sërif Assane mu ngi nii teew sëñ Abdoulaat Fall moom sëñ Cheikh Astou Ndiaye moom sëñ Mor Moussa Fall mu ngi nii teew ñoom ñëpp sëriñ bi sant na leen ak mboolem ñi fi jël kàddu ci turu sëriñ bi mbaa ñu waxtaan fi man mii di sëñ Abdoulaat Samb mi ak sëñ Saliou Ndiaye nee na sëriñ bi sant nañu nee nag ñu wëlbatiku nag duggaat ci biir kër gi sëriñ bi nee na mu ngi sant njabootuk sëñ Mor Ablaye Fall Ndar gi nga xam ni ñoom la bokkal kër gi nga xam ni sëriñ Cheikh bu wootee rek ci turu sëñ Mor Ablaye Fall Ndar nee na ci seen tur rek la fa woote yéen njabootuk sëñ Mor Ablaye gi ñun te bu ko defee nee na lépp lu ci bëggoon da ko ci daal di am te nee na njaboot gi ñépp a ngi ci biir nee na su limee dana am ñu bàyyi waaye bu tànnee ñenn jukki ci leen rek bu leen jukkee ñu yóbbaale ña ca des kam ciy njëkk a jukki nag mooy soxna maam Marème Mbacke bint Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Khadim Rasoul nga xam ni sëriñ bi sëriñ Cheikh sëñ Saliou Mbacke moom sëriñ Touba moo ko joxoon ci ndigalu sëñ Abdoul Ahad nee na sëñ Cheikh nee na mu ne fi moom soxna maam Marème ànd ak sëñ Mor Ablaye Fall Ndar ci ndigal liggéey fi liggéey bu rafet ànd koog njabootu sëriñ bi ci biir ñim bokkaloon sëriñ bi nga xam ne dañoo àndoon tekk benn say liggéeyal sëriñ bi liggéey wu rafet ba sëriñ bi gërëm leen nee na cant gi mu ngi koy tàmbale ci soxna maam Marème bint Cheikh Abdoul Ahad ibnu Khadim Rasoul teg ko ci loxoom mu jox ko mbooleem ku mu nekkal ci biir kër gi wëlbatikuwaat fabaat cant gi teg ko ci loxol soxna maam Say Fall moom sëñ Mor Ablaye Fall Ndar muy mag ci kër gi cantam ci njabootuk sëñ Mor Ablaye Fall Ndar gi teg na ko ci loxoom mu teg ko ci mbooleem njabootuk sëñ Mor Ablaye Fall Ndar gën nee na di sant nag cheikh yi kër gi ñi maam Cheikh Ibrahima Fall defar ñi sëñ Ablaye Fall Ndar defar ñi sëñ Mor Ablaye Fall Ndar defar ñi sëriñ Cheikh Bintou Fall defar ñëpp rek kenn ku nekk sëñ Cheikh nee na gis na sa taxawaay gis na sa yéene gis na sa jëf gis na taxawu goo ko taxawu gis na jàpp goo ko jàpp liggéey bu muy liggéey Cheikh Modou Abdoulaye kenn ku nekk gis na ni nga ci ànd ak moom ba tax na lu mu woote lu ne da ciy ñimee ndax xam na ni bu geesoo gis leen te lu mu bëgg bu ko joxoñee du taxaw ca loola kon nee na sant na leen gërëm na leen Sëñ Blaat Fall nee na sëñ Basiru Mbàkkeem sëñ Abdou Khader digganteem ak sëñ Cheikh Bintou ku ne xam na ko mu jàpp ko fonk ko bëgg ko yor kàddu gi yoonu murit Sëñ Blaat Fall nee na sëñ Cheikh Bintou mu ngi sant bu baax sëñ Basiru Mbàkke moom sëñ Abdou Khader nee na delluwul bëtu bi nag di sant mbokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoom la dëkkal fii ci Jannatul Mahwa gii nga xam ne waxtu wu ñu wootee bis bii fii ba ci Baay Fall ga foofu waay mën a tàntal sëriñ bi ci bis bii dëkkandoo yi nga dëkkal waaj nañu ci seen alal seen jëf seen yéene génn seeni kër ak seeni néeg jàppale sëriñ bi ci bis bii sëñ Cheikh nee na moom de moog yéen a bokk lii kon mu ngi ñaan na ngeen xam ni lu mu ci am rek ci barkeb baayam barkeb maamam dina ko fas yéene bokk ak yéen dëkkandoo yi Sëñ Blaat nee na sëñ Cheikh sant na dëkkandoo yi gërëm na leen bu baax ndax yaatal nañ gan yi toppatoo nañ leen
sëñ Cheikh nee na dëkkandoo yi jërë ngeen jëf. sëñ Abdou Lahad Fall nee na ñu ngi sant mboolem taalibe yi fi daje. nga xam ni jëwriñ ja boo tuddee sëriñ Bada Diop tudd sëriñ Ibrahima Fall nee na cant gi ñu war a sant taalibe yépp ànd gi ñu àndoon ak moo ñoom liggéey bi ñi fi teew ak ñi teewul ñi ànd ak ñoom liggéey bi fii ba bitim réew sëñ Cheikh Bintu nee na mu ngi sant mboolem taalibe yëpp ndax lu fi waay man rek ci baaxuk sëriñ bi ak ndimbalu suñ borom nee na taalibe yi ñoo ko fi def. taalibe yi nag dañoo mel ni jëmmi njanaaw ak dunq ya sëriñ bi mooy jëmm ji taalibe yi ñooy dunq yi lenn mënu cee dem bàyyi moromam. kon na ngeen xam ni lu fi dox taalibe yi ñoo ko doxal lu fi mat ñoo ko matal. nee na fi ak cant di tàmbalee fala daleeg yéen wutalu ko bi yamuwaay xanaa di ko seereel waajurum wa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar te sëñ Modou Abdoulaye lu mu ko seereel loolu doy na sëkk. kon nee na yéen taalibe yi na ngeen xam ni moog yéen ñoo bokk wàccuwaay lii mu ànd ak yéen di ko def kenn ku ne am na sañ-sañu def ko defal ko sëriñ bi waaye dangeen koo jiital rek ni ko sëriñ bi jiitale mu nekk seen kanam lu mu song ngeen àndandoo rek fa mu daanu. kon nag bis bi nee na ni mu ko bëggee woon taxaw ngeen ci taxawaay bu rafet yéen taalibe yi ba mel lu kaay njott na mu ko bëggee woon. sëñ Cheikh nee na xolam sedd na guy nee na di wëlbatiku nag nee na du seppi de du bedd itam nee na day am jëwriñ ñum ci tudd rek te jëwriñ yooya dañ fee nekkal taalibe yi yëpp nekkal fi sëriñ bi lu junniy taalibe yi waree def ñu yëkkati loolu seen jëmm ñoom defal ko sëriñ bi te seen yéene yóbbaale yéene taalibe yëpp muy man muy ñi man ak ñi manul. sëriñ Cheikh nee na mu ngi beral cant sëriñ Sidi Diop Allemagne nee na du beral sax ndax yëpp yam ci moom waaye day jëwriñu sëriñ Touba ci Allemagne di jëwriñ ci kër gi mu koy jukki xam na liggéey bii muy def Cheikh Ibra Fall la koy liggéeyal sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar la koy liggéeyal taalibe yi la koy liggéeyal moom sëñ Sidi Diop nee na mu ngi koy jukki rek xam ne bu ko sante moo sant gi mu sant mboolem taalibe yi ñoo ci bokk wàccuwaay ak sëriñ Demba Faye mi nga xam ni taxawaay ci sëriñ bi liggéeyal ci sëriñ bi nee na ne taalibe yi rek la ko sëñ Demba di defal. nee na bépp taalibe bu fi teew rek am nga yéene li nga bëgg a jëfal sëriñ bi bu ñëpp dajee def ko mel ni mu yow taalibe sëriñ bi nga defal ko sëriñ bi. kon nee na taalibe yëpp amul xaj amul seen nee na li ko tàmbalee ci ñëpp sëriñ Cheikh Bintu sant na ñëpp sëñ Abdou Lahad loolu la wax. nee na nag di wëlbatiku di sant mboolem organe de presse yi fi nekk yëpp ak site internet yi. Sëñ Abdou Lahad nee na bàyyiwul kenn ci ñoom télévision yi rawatina nag sëriñ Mor Talla Fall nee na ba ñu tàmbali cant gi. nee na sëñ Mor Talla Fall amoon nañ ci taxawaay ànd ko sëñ Ahmadou Mokhtar mu baax mii nekk suñu dëkkandoo ba tey jii sëñ Mor Talla Fall mos caa dellu ginnaaw. nee na waxtu wu ne mu daan teew ci bis bii bu ñëwee boole koog jëfam boole koog an. nee na ñu ngi waajal liggéeyub Sëriñ Tuubaa boo xam ni Baay Faal yëpp nañ ko bàyyi xel nag muy koor gi ñu dëgmal. kenn ku ne
yaakaar maam Seera Fall am nga ci wàccuwaay muy ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa waaye bu nit ñi jàpp ni seebra ci ndogu rek la daan toggal Sëriñ Tuubaa déedéet waxtu wu ne maam Seera Fall da daan toggal sëriñ bi ay ñam di ko yët fa mu mën a ne ba muy ne maa yomba booba dañ daan muusal ndawal li di ko def ci ay bërigo boole ko ay këyit matum njalambaan ak ay hidaaya ak lépp loo xam ni sëriñ bi war na koo soxla mu boole ko ci boole ko sëñ Fall Fall doomam moo ànd ak moom dem ca moom bi sëriñ bi ñibbisee ba dem gànnaar itam daana yebal hidaaya yi ñu boole ko ñam yi mu doon ay cere yii doon ay ndawal bi mu ñëwee ba Ceen Jolof daana fa yebal ay ñam muy ay cere ay gàtt mu fekk foofu sëriñ bu mag bi sëriñ bi ñëwee Njaaréem moo tax maam Seera Fall daal di randu su ñëw Cees mu daan togg ñam yi di ko dugal saxaar muy ñëw Njaaréem moo tax Baye Moussa Ka wax ko sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw kon maam Seera Fall kon nag sëriñ bi ne ndigal lool mu ngi ñëw te Baye Fall moom ndigal rek moo koy jëriñ kon nañ waajal koor gi te bëgg na liggéey bi munum daan mel nu ne bii di ñëw na ko raw nag ndax mbirum Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw lu ñëw rek day gën la jàll xultu ayaami istarak umusi wa xultu fil xamus bil xamus buñ fi jógee na ko ñëpp bàyyi xel sëñ Bamba nee na sama tay ju ne day gàttal sama dëgg fii ci Tuubaa nag nee na taalibe yi mu ngi ñuy fàttali ñun ñëpp ci bésub Kazu Rajab gii nga xam ne sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ci joxe woon ndigal saa yi ñëwee ñu togg ay añ yot koo ki fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Fadal te weer wii day weer wu mag lu ci waay jëf rek suñ borom fulal la ko rawatina wàllu ñam kon sëriñ Cheikh nee na liggéey boobu day liggéey bu yàgg nee na bëgg nañu fonkat ko te taxawu ko xam na ne sax nag yéen a ngi ci cant gi waaye am murit moom rawat na Baay Fall nee na li koy jariñ mooy jëf rek nee na mu ngi leen koy fàttali bu baax Cheikh Abdoulaye Fall nee na dellu di cant nag cant goo xam ne nag am nag tàmbali waaye amul fu mu yem loola mooy ñii nga xam ne ñoo doon jàng alquranul karim nga xam ni moo gën ci lu ñuy wax te Sëriñ Tuubaa fonkoon alquran amul kenn kuy def benn jëf jiital ko ca te du jëf jooja suñ borom da koy nangu sëriñ bi nee na mboolem daare alquran yi doon jàng alquran ji sëriñ bi nee na fuñ mën a ne ci réew mi ak bitim réew mu ngi leen di sant nee na xasaayitu sëriñ bi itam ñi ko doon jàng ak fuñ ci mën a ne sëriñ bi nee na sant na ñëpp nee na kuréelu zikrullahi sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant ak fuñ mën a ne nee na nag bu ci jukkee sëriñ Xaadim Pen ak sëñ Mbay Lawbe mu wàcc ba ci sëñ Seex Ndoy ak ñëpp nee na yóbbaale ñëpp nee na nag day feeñal yéeneem rek ci daara Hizbut Tarqiyyah sëriñ bi nee na seen digganteeg sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ak seen digganteeg sëñ Cheikh Bintu Cheikh Lat Fall nee na ku ne xam na ko kon nee na sëñ Cheikh Bintu mu ngi sant daara Hizbut Tarqiyyah ci njiital sëñ Youssou Diop tey ñaanal sëñ Atou Diagne yal na yàlla yokk leeram ci barkeb sëñ Touba. sëriñ Dame Diop ministre yebal fi kii nga xamante ni mooy sëñ Modou Fall mu jiite délégation mi ngi toog docteur Ñaan ak ñi mu ngi ci ku ci bëgg boo jëndee na nga am barke
kon yàlla nañu sëriñ bi defal barke boobu barke ëpp lépp lu rëy te nit bu ko xasee am dootul ñàkk dara kon yàlla nañu yàlla defal barke ci barkeb sëriñ bi kon Sëñ Blaat nee na mu ngi ñaan ci barkeb soxna si sa borom faj aajo yëpp zahiran wa baatinan di wëlbatiku nag Sëñ Blaat Fall nee na ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Bintou Fall mii ak mboolem njabootu sëñ Abdoulaye Fall Ndar gépp ak njabootu sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar gépp ak taaliba yëpp suñ borom yàggal leen fi te wëral ko àggale yéenam te lu sëñ Cheikh Bintou yéene ci Cheikh Mor Abdoulaye Fall Ndar suñ borom mottalil ko maandu ko njaboot gi ak taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi sëñ Cheikh nee na xolam sedd na guy waaye sëñ Abdoulaye Fall nee na sëñ Cheikh Bintou moom it taxawaay rafet na uuf na njabootu sëñ Mor Abdoulaye yërëm na leen te ñi mel ne leen lu ne ci responsabilité lu mu am bokk ak ñoom te waxtu wu ne mu ngi leen di ñeewante nee na mu ngi ñaanal sëñ Cheikh Bintou Fall mii magam ji suñ borom defal ko tawféex ba lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi ci njaboot gi ak taalibe yi ak wëlëre yi mbokku jullit yi sa borom defal ko ci tawféex kàddu yooyu la sëñ Cheikh waxoon ni nag ko sëñ Abdoulaye Fall jottalil gënoon naa mat nii nag mu wax waaye lu ci manqué rek nañ ko jàpp nee na ci ñun la waaye sëñ Cheikh Bintou cantam ak ngërëmam boo gisee muy wax di waxaat di soññee nee na xolam moo sedd rek ak cant ngërëm cant munta wees cant ngërëm munta weesu ngërëm kon lim ci ëmb ci xolam bu sedd nee na bokk na ko ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah sëñ Mbaye Ngom it teew na fi di jàngkatu sëñ Mor Abdoulaye amin amin Fall Seera Fall attan na lépp amin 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 jërëjëf raa leen tudde woo jërëjëf Fall Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo